muy la booy passé fil instant yi nii xam nga fil bi rëcc na moo tax à chaque fois ñu naan comme boo tiré fil nga xëy def nii nga xëy lonk nii booy teg type frottage nga xëy lonk parce que fil fer bu la rawee mooy loolu léegi nag fil fer bu la rawee da ngay def nii comme pêche lii la ñuy wax pêche da ngay dugal nii xam nga fil fer bi raw na la peut-être 1 mètre 2 mètres da ngay dugal lu xaw a kii nga pousse nga tourné tak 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 après da nga koy jàpp gisoo instant yi jàpp naa ko demal puusal ma nii puusal waaw kon bi ma dugal nii dafa gàtt puusal instant yi war naa lonk naa ko xaaral waaw génn na léegi na ñëw na puusal gisoo lonk naa fi ndi fer na ñëw xaaral acca na ñëw ok génn c'est bon